ñu ngi lay nuyu. ñu leen di fay di leen jaare di leen jaajëfal. d'accord ñu fekk la tey ci match bu am solo bi nga xamante ni Wally Seck ak Modou Lo ñoo fa war a tase tey ñu bëggoon a xam teewaay bi lan moo ko waral dëgg la Parcelles Assainies moom sa diwaan la. waaw ñu ngi leen jaajëfal di leen delloo seen wàccuwaay bon xam nga àdduna moom lii rek quoi Wally Seck ak Modou joué nañ ci koor gi Wally Seck xooñu gañe ñu mais lii match retour bi la quoi mu nekk loo xamante ne nii xam nga Sénégal moo toll fii il faut jeunesse bi divertir wu nekk ci beneen nekk ci leneen quoi te lii dafay doxal dëkk ndax fii su ma juumalee li ma fàttali ki ne laa moo fi mosoon tëgg yàgg na pendant plus de 20 ans li concert amul Parcelles kon bu ñu indilee Omar bu ñu indilee fii benn concert indi ñu ko benn Wally Seck non mbégte la suñun quoi te ñu ngi xaar Wally Seck. mais la moo tax papa dëggul condition bi moo fi nekk wala. condition bi lan la. ah non tey ñi joué dañoo aay trop moo tax ma taxaw ci biti quoi waaw tey ay joueurs ñooy joué quoi. d'accord am na solo ñu wax tamit ci li nga xamante ni peut-être du ñàkk ñu laaj ci Papa Sow parce que gis nañu li nga xamante ni moom la ñu jot a nemmeeku mbër yi nga xam ne dañoo dem palais seeti ci président Macky Sall ginnaaw bi mu leen recevoir ñu gis nag coow li bari ban jàngal nga ci am. waaw di jaajëfal rek loolu moom dama ci sawar a wax quoi ndax man pour man boo dëkkee ci quartier bu la chef de quartier woo si da nga ko war a wuy ji waxuma nag président de la république ku mel ne Macky Sall dama leen soxla pour ñu waxtaan demuñu fa woon pour nangam dafa ne woon pour joytu suñu ay li nga xamante ne ay manquement lañu te amuñu ku ñu koy jooy ku dul Macky Sall kon bu ñu woowee bu demee dina war a wuyu ku yi da nga war a wuyu ku yi da nga war a wuyu ndax président Macky Sall ku ma woo wax dëgg yàlla da nga war a wuyu ji quoi mooy suñu président bu fi keneen nekkoon tamit bu wootee day bëgg ñun ñu wuyu ko dañ koy wuyu jiwaat waaw. d'accord coow li nga xam ne topp na ci mbër yi noo ko jàngatee. ban façon coow la ci. ñi nga xamante ne dañuy wax ni warul woon dem ci président Macky Sall parce que jamono ji bëri na ñu nga xamante ne dañ koy ŋaañ. mais lu ñuy ŋaañee président xam nga ku fi nekk nag ku jiitu moom ñu ŋaañ la ku jiitu ñu ne la sa taadu wuréy beeg sa doq bu nangam bi mais il faut ñu xam ne un président de la République c'est un président de la République Macky Sall day def lu mu mën a def rek bés bu nguuram jeexee day dem keneen day ñëw mais temps yi dinoo gis ni Sénégalais yi seen ay kàddu seen ay doxalin dafa ñaaw trop ci ay xëccoo yu détails yu ndaw a ndaw nañ ñëpp gëm yàlla xam ne gis nga nguur yàlla moo koy joxe ku ko rëdd sa jëb yi da nga koy doon ala kulli yàlla mais ki fi nekk moom kuli Sénégalais nga ne patriote nga da nga ko war a jàppale parce que keroog mandaam di jeex man loolu laa gëm quoi. ndax gis nga ni moment bii nii dañu waroon a dem. non amul moment gis nga il faut ma wax leen benn affaire yow tey jii bu dee am nga borom kër wala dara yaa xam wala yàlla mayoon nga wan lor bay mucc lu lay wax yàlla tiif yàlla ba keroog nga yàlla di la muccal contrairement bi dem boo ne ba génn dem ba war a génn àdduna danaa la tuddal yàlla ba keroog ngay dog mooy il n'est jamais trop tard pour faire du bien nan bàyyi loolu il faut politiciens yi tamit bàyyi ñun Sénégal ñu xam ne ñun Sénégal la ku ne am nga droit faral ki la neex ku mu neex nga faral opposition ku ma neex nga faral pouvoir mais nan ko def ci yar ak teggin ndax léegi Sénégal kenn xamatul xar kanam ginnaaw nit ñi mën nañoo yàq nit ñi mën nañoo saaga ndey li mën nañu def nangam mais du loolu Sénégal du loolu Sénégal warul doon loolu te it ku jaakaar ne loolu mooy tax nit ki avancé au contraire da nga koy yàqal da ngay yàqal ki nga xamante ne yaa ngi ci ginnaawam di ko saagaal wala nga koy defal nangam déedéet waleel yar ak teggin wax sa programme wala lii laa bëgg a def bu yàlla tuddee yaay doon président kenn mus da nga koy doon ndax Macky Sall nag maamam bàyyi fi nguur gi moomu ko Sénégalais yi ko fal bu demee ba leer ko ni Sénégalais yi bëggatuñ ko ñu folli ko wala bu yàlla ne nguuram fi lay yem ñu xam ne nguuram fi la yem keneen ko xam ne moom la yàlla rëdd mu ñëw amul leneen mais kanamu Sénégalais nag il faut Sénégalais nag nit ñi wax ak ñoom trop c'est trop nit ñi il faut ñu wax ak ñoom loolu mooy dëgg tey déggul nga fan yee passé ku ne saaga na ndey Papa Sow ku ne def na nangam Papa Sow néer bi pour lan man dinaa taxaw benn ministre dinaa ma kaay utal ma néer bi nit ñi war na xalaat loolu dimanche boo ñëwoon fii dajal naa fi 1000 personnes yoo xamante ne nii maa ngi utal xëy ñun ci loolu la ñuy dox ñun ci lu baax la ñuy dox ñun kenn war ñoo gis ci beneen xar kanam mais nit ñi danay diaboliser kuy ut nervi kañ doo taxaw ne fàng daaj da ngay làqatu te lan mooy nervi booy yi bu ñu taal ngay leen fay léegi kiy taal ak kiy fay ku gën a doon nervi mais Sénégal yi nan yeewu aussi. mais naka ngay déggee papa li nga xamante ni mooy ahlu lamb aussi. waaw critique bu ñu def yàgg nañoo bëgg a gis président. waaw yàgg nañu bëgg président recevoir leen waaye jour bi ñu leen recevoir. ak waaw moment bi ñu leen recevoir. dafa mel ni dañoo utiliser mbër yi pour fay coow. non c'est pas la première fois Macky Sall recevoir mbër yi président bu fi ñëw da ngaa recevoir mbër yi président bu ma si ñëw recevoir nga mbër yi Macky Sall amul kii bu leen war a recevoir bu leen mën a recevoir waat dañuy recevoir. ndax 12 mois ba mu def 8 mois. 12 ans. 12 ans. lamb laag yàgg a jooy président recevoir leen. waaw yàgg a jooy président jàppale leen. waaw ba mu def 8 mois président. exactement léegi. ok gis nga nit ñi nag nit ñi bu naxante. lamb dafa nekkoon amuñu ñu leen arène nationale. Macky Sall dafa la arène nationale. sponsor nag gis nga sponsor. Wally Seck demul ci président ñëwul ci président sponsor yi topp na ko c'est parce que lan crédibilité am la moo tax sponsor yi demoon nañ ci lamb ji est-ce que promoteur yi fi nekkoon respecté woon nañ règlement ak contrat yi initié ak gars yi est-ce que man na est-ce que mbër mi respecté woon na règlement yi est-ce que respecté na charte yi il faut ñu xool loolu
sponsor boo gisee dafa bëgg a jaay ay produits am sponsor boo gisee dafa bëgg a jaay ay produits am mais affaire bi du foofu ñi nekk ci biir nag ñoo xamul mais ñi ci biir xam na ni amoon na ay manquement yoo xamante ne moo war a sponsor yi génn mais président Macky Sall du ci A du ci B léegi lu mu leen bëgg a utal gouvernement universel du force da ngay fayeeku mbër bu nekk da ngay liggéey di fayeeku mais yow Macky Sall bu ñu mayee ay kër wala mu fajal ñu yow est ce que yow mi bokk ci làmb waru la yow mais ku nekk yaa war sa bopp kër ku nekk yaa war a faj sa bopp nañu wax dëgg gars yi leen bëgg a teg ci doq état loolu du yoon ndax parce que nit ku nekk yow yaa war a liggéey sa maximum sa kéemtalaay kàttan ba yàlla defal la teraanga defal la sutura ndax changement am ngeen yaakaar mu am fii ak 8 mois yi des ci nguuru Macky Sall comme ni ko Sénégalais mais lu xala wax jee bari nag fii moom lu ne fang kenn du ko daaji li fi Macky Sall def président yëpp jaar nañ ku nekk liggéey nga nag mais li fi Macky Sall def kenn def ko fi muy ci prison yi muy ci armée bi muy ci leneen ñun ñëpp gis na li fi Macky Sall def mais bu nguuram jeexee bu dee 2024 lay jeex mais bu jeexee mu dem ak ay mbokkam keneen ñëw amul leneen mais Macky Sall liggéeyul moom kenn war a ko wax ci réew mi man nangu naa ñu nekk si diaspora bi man xam lan laa mën a gisee mën na ne Macky Sall liggéeyul mooy kii tukki 20 ans wala 10 ans ci ginnaaw ñëw Sénégal kii tëj kaso 10 ans gis génnoo xamoon ci biti ak ki tëdd hôpital wala ki ay bóoram bëtam muuru mais nit ñi nañ wax li fi am Macky Sall liggéey lu mu war a liggéey léegi ñu wax yëpp ay kasaw la loolu lay dëgg waaw yeneen sorties yi nga xamante ne gis nañu ay mbër def ko ñaawlu wala ñàkk a kontaan ci dem di mbëri dem wuy di président mais ñooñu mbëri dëkk parti sax ku ci mel ni waaw mais Tapha Mbeur moom suñu ràq la amul luñ koy wax bu gisee ni moom bu gisee ni fii la war a bokk bu bëggee bokk mu ñëw bokk bu gisee ni lii bokk arrangé ko amul leen suñu ràqal suñu lépp la ñun amul li ñuy wax Tapha Mbeur suñu ràq la woon démb suñu ràq la tey suñu ràq lay doon suba waaw te am ngeen yaakaar ni solution dina am ci recevoir leen président recevoir ci lamb ji waaw mais président li mu mën rek mooy li mu wax gars yi ko ne am na fi mbër yoo xamante ne feebar nañu te il faut ñu xam benn affaire mbër bi ñu war a faj mooy kii mës a défendre équipe nationale benn yoon sol couleur équipe nationale défendre ko kooku bu amee jafe-jafe état war na ko mën a couvrir mais mbëru mel ne Papa Sow mosoo défendre équipe nationale mosoo défendre de drapeau Sénégal feebar na état di la war a faj tegoo ko fenn da nga wax loolu neex loolay dëgg tey ku mel ne Double Less buñ ko jëlee faj ko yoon la Pape Diop Boston ak tant d'autres man nangu naa ko mais comme mbër yi nga xam ne dañuy dëgg assurance waaw mais waaw il faut tamit yéen xam nga nit ñi dañuy wax rek pour di wax mais assurance boo xamante ne nii da nga koy dagg ci 10 000 francs dañu wax dëgg rek ku fi amul oto am nga moto wala am nga loo assuré assurance bu dagg ci 10 000 francs nga ne damaa bëgg ñu couvrir ma su ma feebaree su ma nangam amul dama assurance de vie am assurance nangam assurance bi la daggal pour compétition bi la bu jeexee jeex na assurance bi nga xamante ne tey da nga bëgg bés boo feebaree ñu mën laa faj loolu ku ne xam ne ne leneen la feneen nga koy defee nan waxante dëgg wala amul waaw loolay dëgg waaw am na solution mën na am ci seen dem bi nga xamante ne amal nañ ko tey ci palais bi waaw man xam nga li ñu war a jooy ne jooy ci président de ñun de li ñuy wax daal comme ça service étatique yi nañuy ubbil suñu ay bunt jàppale ñu à part loolu amul leneen lu fa nit mën a wax utal leen arène nationale teg nañ ci ay conditions amul leneen man laa gis amul leneen mais ci ñu baal ñu rek ci lu ñu bëgg a tëjee rek gis nañ ku ci mel ni Mouhamed Ali suñu papa waaw Fadel Dakar Buzz jël na ko fi social waaw ko ñaanal dimbal waaw keroog gis nañ mu dem ci président waaw loolu aussi naka ngeen koy jàngatee yenn ancien gloire yi nga xamante ne seen i jafe-jafe ci làmb président Macky Sall ñëw waaw loolu tey ñun la war man sa bokk tamit xam nga bàyyi naa bëre tey jii dañ ut ñun suñu benn association boo xamante ni ñun nañuy dagg suñu xaalis pour ñooñu wala ñu dagg suñu xaalis wala ñu ñëw ñu dagg suñu xaalis pour ñun ndax état noonu lay doxee de booy fay IPRES pour war retraité la mais fayoo IPRES defoo dara ñu ne Père Ali feebar na ay mbokkam ñoo ko war fajal faj boppam dañu wax dëgg rek affaire nag dëgg neexul moo ko gënee bu gëneen gisee benn affaire yaakaar ne Papa Sow dafa tàng wala dara mais boo préparé sa retraite nag après sa retraite day métti. mais fii tamit Père Maxime Mergane tey jii dañu mën a mel ni Gris Bordeaux moo fa taxawal lamb taxawal fa askan waaw mais Gris Bordeaux bu waxalee askan bi rek man dew moon mais dama ko rafetlu dama ñëw xool li Gris Bordeaux wax seetaanaat ko ma xam ne li ñëpp waroon wax Gris Bordeaux wax na ko bu Gris Bordeaux wax nag c'est à saluer te ñu ngi ko ci félicité loolu laa ci am lu ma ci wax. kon ñi nga xamante ni dañuy wax ne bëri seen bopp lañ fa teewaloon waaye askan bi tey taxul ñu teew fa lan ngay wax. waaw seen bopp mooy lan dama bëgg a xam damay dégg am na dinaa kàddu fa demee seen bopp lañ fa demal ndax waxuñu fa leen ni askan bi Gris Bordeaux rek lañ ci mën a génnee. waaw ku mel ni Balla Gaye ku mel ni tamit. Balla Gaye est-ce que jël na kàddu. Balla Gaye def naa jël dew moon mais def naa jëlul kàddu mais Balla Gaye lan la war a mën a président ànd naag président bi ko xam mooy Gris Bordeaux moo koy waxal xëy na ba soo mën audience ak président toogal mu côte à côte boo xamante ne dina ko président fii am na lii fii manqué na lii fii manqué na lii Balla Gaye bu baax dina mën a wax ak président mais bu ànd ak association président moo war a wax moom warul wax. d'accord ndax gisoo ni tey mbër yi dañ leen di utiliser ci li ni mel. comme lan ndax ay artistes yi nga xamante ni ginnaaw bi ñu génnee pale coow lu mel ni moo leen ci toppoon ndax gisoo ni tey dañ leen utiliser. waaw
mais coow lu mel ni topp leen da leen joxoon paas am ay quelques personnes yu am ay xëccoo mais bu dul loolu moom dara amul. d'accord sa kàddu yu mujj. waaw di jaajëfal rek nga xam ne Sénégal ñun ñëpp ñoo ko bokk Sénégal moom ñun ñëpp ñoo ko bokk nañ ko rafetal rek nga xam ne moom lépp Sénégal la rek quoi ñaan dal yàlla si yàlla doon di jàmm jaajëf. merci beaucoup ok jaajëf. Kilo ñu ngi lay nuyu. waaw maa lay fay. d'accord sa teewaay tey ci li nga xamante ne moom moo di match bi dox ci diggante Modou Lo ak Wally Seck. ah mais lii match affaire bu nice la quoi te man parcelle laa dëgg te match bi parcelle la amee te Modou Lo dañ ne équipe ba mbëri la te man mbër laa moo tax ma teew quoi affaire bu nice la quoi pour bëggee ñëpp rek. alors ñu bëri nee nañ moom dafay daw terrain bi looloo tax mu guddee ñëw looy tontu ci loolu. non Modou daw loolu Modou bu duggee rek nga xam ne daw terrain bi mu ngi ñëw dafa nekkoon ci ay activité rek mais léegi mu wàcc incha allah. nga jógee ci combat am victoire fan nga teg sa bët. ci samay morom rek na ma gaay jël quoi ñu bëri suñu biir samay morom waaw samay morom. moment bi kan nga jàpp ni moom nga war a taxawal. ah mais man ku ñu ma jox rek làmb moom bu fekkee da ngay fréquenté làmb xam nga yow man ñan ñooy samay adversaire journaliste yi ñoo ma gën a xam pour samay adversaire samay morom nañ ma jël rek ñu bëre. d'accord sa combat ku nekk xam na ni waaj nga ko ci waajtaay bu metti bëri na fi nga xamante ni duggul nga fa tamit combat boo xam ne aussi yombul woon tey beneen combat bi nga xamante ni moom moo war a taxawaat kanam. waaw comme ñun moom ñu ngi ci làmb te làmb rek lañ fi nekkal dañ ko préparé comme ni ñuy préparé comme nga xam nga gars yi dar ñu jàppale ñu bu baax a baax sama papa Modou Lo rënk ma teg ma ay entraînement yu méttee ay coono yu métti la ma teg waaw coow li bari woon quoi ma demoon laaxatu nekk sama dox waxuma dara mais ba ma simee ko ba ma bëree ba ma daanee gars yi xam nañ quoi man du may wax waa damay ñëw rek appliqué mais si mais wax ju bari amul sens tamit quoi fu jëf am wax amu fa place quoi fu jëf war a am rek wax amu fa place loolu moo tax wax di jarum ñu koy bari quoi ñun li ñu war a nekk et à chaque fois dañ ciy nekk mooy entraînement dañuy entraîné lu wóor ba bu ñëwee stade bu ñu simee ko dinañ xam ne entraîné nañ. mais moment bi xam nga sa adversaire kan la quand même tamit. yaa ma ko gën a xam boo jógee ci làmb am na koo xam ne moom nga teg sa bët ngir mën a yéeg ci kaw. yaa ma ko gën a xam man daal man maa ngi pour làmb quoi man bu ma jox rek damay bëre wallaahi. d'accord gis nga ki nga xamante ne moom moo di Tapha Mbeur ginnaaw sortie bi nga xamante ne amal na ko nga nekk tamit mbëru Parcelles gis nga tamit li nga xamante ni moom moo jot am mbër yi nga xam ne ñoom ñoo demoon Palais coow li daal di bëri laataa nga ñëw ci Tapha Mbeur noo jàngatee comportement bi nga xam ne mbër yi demee nañ ko ci Palais. ah man loolu man am na affaire yoo xam te ne tuuti naa pour wax si man tuuti naa pour wax si quoi. mais la moo tax nga bëgg ci tuuti. ah mais gars yi lamb lañ fa demaloon quoi lamb lañ fa demaloon pour lamb jëm si kanam rek. affaire bu nice la ñu dem fa xam nga pour wax ak président xam nga li lamb manqué mu jàppale ñu si xam nga ñu woo sponsor yi ndax xam nga lamb bu ñu ko defaree ñun lañ ko defaral waaw ndax mun naa ne ñi fa demoon ñi si gën a fës ñoom am nañ li ñu am ci lamb ba pare ñooñu bu ñu bàyyi woon bëri tey mooy loolu mais ñoom lu ñu def foofu rek ñun lañ ko defaral. gis nga ni moment yi la parce que ku nekk xam na ni bëri yàgg nañoo jooy ñu woowal leen sponsor yeeg yi ni mel est-ce que gis nga ni moment yi la parce que ku nekk xam na ni tey ji li des ngir ñu dem ci ay élection bareetul ndax jàpp nga ni moment yi la. ah mais mooy loolu ah gars yi moom saa bëri dem fa teewul ku nekk yaa ngi fee nekk comprendre nga loolu mais président bu leen woowee dañu dem wuyu ko. d'accord lan moo tax demuloo. non man dara nee naa la man tuuti naa pour dem foofu man mooy loolu man xale laa. d'accord ba ponkal la ñu waxoon. ndax jàpp nga ni tey ponkal yi nga xamante ni teew nañ fa waxtaanee nañ fa loo xamante ni dina jëmale làmb kanam. non si waxtaanee nañ fa luy jëmale làmb kanam waxtaan bi yëpp luy jëmale làmb kanam rek la. déw ma woon mais dégg naa ci lu bari quoi waxtaan bi yëpp luy jëmale làmb kanam la. di leen wax coow li leen ci topp ñoom lu ñu mënti wax rek ñoom ñun lañ ko defaral quoi ndax ñoom am nañ li ñu am bàyyi nañ seen waar bu bari amatuñ lu ñuy def ci làmb ñoom lépp lu ñu jéem a defar rek ñun lañ ko bëgg a defaral ñun ñi nga xam te ne ay xale lañ xam nga di dugg ci làmb xam nga am fu ñu teg suñu bët am fu ñu war a yegg ci làmb ñoom lépp lu ñuy def ci làmb rek pour ñun la quoi. parce que jàpp nañ ni moom ñu woon teg tànk Palais lan ngay wax ci loolu. ah mais mooy loolu ñoom làmb lañ fa demaloon rek quoi nee naa la man am na yoo xamante ne man tuuti naa pour wax si. d'accord mais Tapha Mbeur sa mbokk mbër la te ku nekk xam na ni tey sa nawle la sortie bi nga xamante ni amal na ko ne moom xalaatul teg tànkam foofu te woo nañ ko. waaw xam nga moom waaw moom loolu moom la quoi moom bu dee xalaatul dem teg tànkam pare loolu moom bu lu tax moom mu ne dem Palais te moom moo ko xam quoi man maa ngi ne man dem Palais. mais li tax xam nga ko parce que nee na président Macky Sall 8 mois moo ko fi def. ah mais peut-être xam man côté boobu man mënu ma si wax waaw wax dëgg. côté boobu moom nice. d'accord lan mooy sa kàddu yu mujj. ah mais di bëggee ñëpp di wax ni li affaire bu nice quoi su ma juumee ci wax nañ ma jéggal quoi xam nga ndax affaire politique moom yaa ma ci wax loolu nii sax mais man mooy loolu yooyu du ma ci sax wax quoi du ma ci sax quoi. lan ngay wax promoteur yi tey parce que ku nekk xam na ne ndaw nga te aussi yaa ngi nekk ci yoon wi xam na loolu waaye tamit ndaw nga tey lan ngay wax ñi nga xam ne ñoom ñooy promoteur yi. ah promoteur yi xam nañ ma
te man xam naa la ñun ñëpp ñu ngi si milieu làmb te xam nañ ni ma war a bëre waaw jërëjëf ok merci beaucoup jaajëf merci